foofu nag di kii ni ibnu afaan moo tax mu ne am ibnu afaan ay usmaanu sayiduna fa xaalahoo fii bi tafdili isaar nee na sidna Usmaan am na moom itam ci ngëneel yoo xam ne nii yu leer la ci ay woy nee na xaasa saadata wa nuurayni summa lahu min arrusuli xusuusaatun wa asraar nee na xaasa laq na moom sidna Usmaan saadata ak texe wala ay seere wa nuurayni summa lahu nee na am na ñaari leer min ar-rasuli ci jële ko ci yonent bi xusuusaatun wa asraaru muy ay jagle ñaari leer yi mooy lan yonent bi da koo may doom mu faatu mu mayaat ko doom li ci tegu mu ni baata nabiyu ilaa fajrin yarumu lahu ridan min allahi sa taftilu kubba nee na yonent bi fanaan na di ko ñaanal ba fajar ci yàlla ngërëmal yàlla est-ce que maam ngërëm nee na xaasam na tayhi wa ridwanan wa maxfiratan is anhu xat xutta jaarun wa isra nee na am na ñaari doom làq na ñaari doomam wa ridwaanam ak ngërëm wa maxfiratan ak njëggal is ngir anhu xat xutta jaarun ku ñu sippi la ci lu biir ak ci loolu nëb nee na wa fii qaala nabi Usmaanu yasfau fii sabxiina alfan wa kullun xaqahu naa nee na yonant Seydina Usmaan am na ci yonant bi ramm juróom-ñaar fukki junni ñoo xam ne ni sawara da leen a yeeyal wa kullun xaqahu naa te képp ku mën doon ci ñoom sawara yeeyal na leen mu mën leen a ram am na leneen wa huwa allasi minu tastaxyi malaikatun wal Mustafa falallahu qadrun bal aqdaaru nee na dafa amoon kersa ba malaayika yi sax rus te am nañu ngeneel ci yonante nee na wa min karamaatihi an asaruhu tammun nee na am na ci teraangaam bañ ko gawee nee na tàmmul ci ay bis ñu gaw kër gi ala daari sulman ca dañ koy rey noonu lañ def karamaati an asaruhu tammun yow man ala daari sulman wa sabaa nee na ci tooñ ko rek lañ ko gawee kër gi 48 boo lay wax taay bi juróom-ñett ñeent 48 sur yoo xam dañ ko gaw këram rek ni ko doo génn ci tooñ ko rek mu ni sàllat malaayikatu rahmaani yow ma xadaa sooy bis bañ ko reyee nee na malaayika yëpp ñëw nañ julli ci moom alayhi wifqa la si ab datu axbaaru ànd ak dëppoo goo xam ne feeñal nañ ko xarbaax xibaar yi nee na wa min xawaarixihi an saala min dammihi alal kitaabi la yaadan ci inzaaru nee na biñ ko reyee nee na dara di moo taw rek dem ci tem di alquran waaw bokk ni xarbaax bu jeexale foofu nag amab nu am rasulillahi sayiduna sawdul batuli alim wa muxtaar kon mi ngi bëgg a àggale ci ñeenteeli saaba yi muy sidna Ali mu ne amab nu ammi ibnu ammi mooy doomi baay tax rasulillahi sayiduna sawdul batuli mooy jëkkëri lingéer ba xam nga kan mooy lingéer ba mooy Fatima doomu yonante aliyun aliyu la tudd foofu muxtaaru mooy ku ñu tànn nee na aliyu moomu la xusajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubb wal xurb wal uns wal jaar nee na am na jàmbaar goo xam ne nii aku xàmmee aku tedd ga aku sarif aku sopp aku jege wal uns wal jaaru mooy wéttal wa te mooy dëkkaalo kon mu ni baabul ulumi abo sibtayni summa lahu hudal mala wali xayril xalqi inzar nee na baabul ulum mooy tooxe mooy buntu xam abo sibtayni mooy bàyyi bu ñaari sët yi mooy Asan ak Useyn summa topp lahoo ñeel na nga hudal mala jub mbooloo mi walil xayril xalqi inzaru ak ñeel ngën ji mindeew ak fukk nee na lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka aaroona min Moussa la misaal nee na ni meloon ci yonent bi wàccuwaay mi ngi mel ni Moussa ak Aaroon nee na wa min sujaatihi an baata mutatajihan fawqal firaasi wa awla daari mahkaaru bi yonent bi di reñaan moom daa tëdd ci kaw lalu yonent bi su muroo mbalaan bi fekk gaa yaa ngi kaw kër yi nii dañuy rey yonent bi mu génnee jëlu ngëpp rek xëpp leen ko ñoom ñu nelaw mu jàll si naa luy toog ci la du tëdd moom fi koy rey nañ ko fekk
moo tax mu ni wa min sa jaat yi bokk na ca njàmbaara an baata ba fanaan mudd tajj an di aji tëdd wow xal firaas yi ca kaw lal waaw aw la daari makkaaru ñoom ñu wër kër gi di defi pexe fekk moom alayhi burdatu xayral xalqi mu takki an mi ngi muuram mbalaanum yonante bi walam yasifu min al makaari idraar te ñoom mënuluñ ko dara ca pexe yi ñu doon def max kaw ni kulli addiwin baata yaxrasu te fekk na yoon noonu yëpp ñi ngi fanaan gaw kër gi waaye wal Moustapha anu minu kufat absar benn nga rek la leen def ñu daal nelaw mu jàll